alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu ma salaam ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla, ñu ngi leen di ñaanal jullit fu mu mënta nekk, di leen ñaanal wérgu yaram, waaye di leen ñaanal wérgu xol, mooy xol yëpp fekk yàlla rek la ñuy topp, yàlla rek la ñuy jaamu, yàlla rek la ñuy bëgg. képp ku feebar yal na yàlla may ko tan, ñi nekk ci ay jafe-jafe yal na yàlla taxaw leen, sutural leen. ñi nekk ci ay problème bu mën a doon, ndax ku lim juum, waaye ku nekk xam na problème am, waaye ku nekk xam na ay jafe-jafe yu muy jànkonteel. fu julit mënta nekk jànkonteel ak jafe-jafe, yal na ko yàlla taxaw, sutural ko, taxaw ko zahiran wa batinan. mbokk ci yàlla, ñu ngi ñaanal julit ñëpp, ñi gaañu ñëpp yal na yàlla yërëm leen, xare leen aljanna. ñun ñii di leen fekki tamit du yàgg dara, yal na yàlla yërëm ñun nit, dugal ñu aljanna firdaws, daal ñuy boole ci ay xaritam, ñooñ nga xamante ni macha allah da leen di suturaal ca àdduna, suturaal leen ca bàmmeel, suturaal leen bés penc ba bés bu ñuy dugg aljanna, ànd ceeg ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. mbokk yi, ñu ngi ci suñu dars bi, waaw, mooy kitab al kabair bi nga xamante ni borom xam-xam bi moo ko bind. commencé woon nañ ko ay jamono, ñu arrêté woon ko ndax ay programme aduna. waaw, di ñaan borom subhanahu wa taala yal na yàlla def programme yëpp, yàlla def ci barke, def yëpp nekk kër ngir moom, def yëpp mu nekk ay jéego yoo xamante ni def ñuy jegeel yërmandem, soriloo ñu li nga xam moom mooy meram, jegeloo ñu aljanna, soriloo ñu safara. mbokk yi, donc ñu ngi tàmmaliwaat dars bi, muy téere bi alkabair, mooy bàkkaar yi mag yi nga xamante ni mbokk yi, julli bu ne war na ko moytu. bàkkaar yoo xamante ni borom xam-xam bi bind na ci téere, mooy alxafiz abu abdallah muhammad ibnu ahmad ibnu uthman, ñu gën ko xamee ci imam al-dhahabi rahimahullah, yal na yàlla yërëm ko. te borom xam-xam yu bari sharh téere bi, waaye ñu tànn ci sharh téere bi mooy suñu borom xam-xam bi mooy cheikh muhammad ibnu salih al uthaymin, ndeysaan, yal na yàlla yërëm ko, xare ko aljanna. macha allah, hadith yi ku ko taxaw tamit macha allah daa di koy càmbaraat, mooy suñu cheikh muhammad ibnu salih, cheikh muhammad nasiruddin al albani, yal na yàlla yërëm ko, yërëm borom xam-xamul islam yëpp. mbokk yi, téere bi day wax ci alkabair, mooy bàkkaar yu nga xamante ni jullit bu ne war na ko daw, ndax ñoo gën a bon poison, ndax kat ñoom ñoo gën a bon feebar lu mu rëy ci kaw suuf, boo deewee jeex na. waaye nag feebar bii nii mooy bàkkaar yi nii, boo deewee nag fa la mbir yi di tàmmali, mooy ca bàmmeel ak ginnaaw bàmmeel, mooy ba ngay jot sa téere, bañ lay peser say jëf, ba ngay traversé di jéggi siraat, ba ngay dugg aljanna wala safara. yal na yàlla musal ci safara, dugal ñu aljanna. moo tax donc mu ne bàkkaar yaa ngoog, mu fàttali ñu borom subhanahu wa taala ci alquran ba mu naan ca suratu nisa, mu ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu, nee na bu ñu moytookat bàkkaar yu rëy yi nga xamante ni tere nañ leen ko, nukaffir ankum, bu ngeen ko moytoo rek nukaffir ankum sayyi'atikum, ñu daal leen di jéggal seen bàkkaar yi, ndeysaan, baal leen, moom mooy rëcc yi, wa nudxilkum mudxalan karima, mooy ñu dugal ñu aljanna. yal na yàlla boole ci waa aljanna. yàlla mu ne walladina yajtanibuna kabaira al ithmi wal fawahish wa ida ma gadibu hum, nee na hum yaxfiruun, ca suratu shura. mu ne waat ca suratu najm, alladina yajtanibuna kabaira al ithm wal fawahish illa lamam inna rabbaka waasiul maghfira. ci aaya yàlla dañu ci limal mooy bàkkaar yi nga xamante ni dañoo rëy, mooy bàkkaar buñ ko waxee, waa lii ñu ne bàkkaar yu rëy yi, donc juste pour wane mooy que ni mbiri doy waar boo xamante ni waaw, day laaj nit ki tuub, day laaj nit ki delluwaat ci borom sant Taala. donte ni bàkkaar bu ndaw, tey boo ne woon, tey bu ma laajoon ni wax leen ma lan mooy bàkkaar bu ndaw, képp ku déglu waxtaan bi tey su ma ko laajoon ne ko jox ma signification bàkkaar bu ndaw, day jafe lool pour nga génnee wax lii mooy bàkkaar bu ndaw. ndax lépp loo xam ne day tax yàlla mere la nekkatul lu ndaw, lépp loo xam ne da lay soriloo yërmande yàlla ak aljanna nekkatul lu ndaw, lépp looy jegeloo sànjum yàlla wala merum yàlla ak safara nekkatul lu ndaw. mu ngi mel ni ñu ne jaan bu mag la may bay jaan bu ndaw la. waaye jaan moom
waa lu mu tuut tuut waa ma ne ko ci dafa doy waar. jullit dafay moytu bàkkaar rawatina raw nu muy moytoo li nga xamante ni moom mooy feebaru aduna. tey xoolal lu ñuy lekk dañ ciy des fois bàyyi xel buñ déggee ni feebar bi kat lii moo koy andi ñu daw ko, waaye luy yóbbu nit safara nag loolu la ñu war a gën a daw. luy yóbbu nit ba mbugal wala boog lëndamu bàmmeel moom moo gën a war a tax nit ki loolu la war a gën a ma daw. bàkkaar yooyu nag mbokk yi bu ci njëkk moom mooy comme ni ko cheikh waxee mooy mu ne alkabiratul ula ashirku billah mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. mu ne fa akbarul kabair ashirku billahi taala wa huwa nawaan. nee na lu gën a rëy ci bàkkaar yëpp nee na moom mooy bokkaale yàlla. te bokkaale yàlla nag ñaari façon la. nee na ahaduhuma bi ci njëkk mooy bu ci gën a rëy nee na an yajala lillahi nidan wa yacbud gayrahu min xajarin aw shajarin aw qamarin aw nabiyin aw cheikhin aw najmin aw malakin aw gayri dalik. nee na bàkkaar yooyu moom bu ci njëkk mooy nga daal di jaamu keneen ku dul yàlla wala nga wutal yàlla ndend. mooy nga jël lu yàlla moom nga jox ko lenn ci mbindeef yi, wala boog nga jël lu yàlla moom nga jox lépp mbindeef yi, wala nga xaaj jox benn parti yàlla beneen parti mbindeef yi. nee na loolu mën na nekk moo xam ci garab la, mooy bokkaale mën na jaare ci garab nit ñi jëlee moo xam, wala min xajarin nee na ci xeer, waaw mën na dina ñëw ci détail, aw shajarin wala sax garab, aw qamarin wala weer, aw nabiyin wala sax yonent, aw cheikhin wala boog nit yàlla muy cheikh, aw najmin nee na wala biddéew, aw malakin wala sax malaka, aw xeyr daal wala lu dul loolu. donc yi ay exemple rek la ci joxe bi maanaa tey ay nit jël nañ yenn ci mbindeef yi mooy li yàlla bind, lu mel ni ki xeer, lu mel ni ki ay garab, lu mel ni ki yooyu, jël li yàlla moom jox ko mbir yooyu. bi maanaam lu mel ni ki yaakaar, waaw nga gis nit koo xamante ni tey dina takk benn mbir ci ndiggam, moom jàpp ni mbir mi moom moo koy dimbali, te mbir moomu noonu boo xoolee base bi mu ngi jógee ci suuf, wala base bi mu ngi jógee ci garab, wala base bi mu ngi jógee ci xeer, wala base bi yu mel noonu. nit ki takk ko jàpp ni lii moom moo koy dimbali, lii bu perte lii rek mooy que ni day alku, kooku mu ngi bokkaale yàlla. wala nit tey jël lu mel ni ki benn nit moo xam borom xam-xam la, cheikh la, mooy kooku yow lu mu la wax rek ngay jël, donte lu mu la wax li yàlla contraire bi la wax, yow da ngay bàyyi waxu yàlla, kooku lu mu wax rek ngay jël. mooy fanatisme boobu noonu da lay yóbbee ci li nga xamante ne moom mooy shirk. waaw wala dem ba jàpp ni cheikh bi du juum mooy kii kat lu mu wax rek noonu la, du ma vérifier sax du juum. te loolu déedéet, yàlla ki mu may loolu mooy wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuha, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wan najmi ida hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. naam, in huwa illa waxyun yuha zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. donc mu ngoog, gis nga moo tax donc mbokk yi bàkkaar bi dafa sew, mooy shirk. nit dina bokkaal te du ci xam dara. lan moo tax nag ñu war a taxaw, dañuy jël point yi ndànk-ndànk, tuuti duñ ci yàqamti, ndax ñu ñaan yàlla may ñu dégg, waaye yàlla may ñu jëfe. ndax mbokk yi bu ñu ratee point bi rek yi ci des yëpp dañ koy perte. ndax bu dee nit ki daan na ci bokkaale ba sori tawxid wéetal yàlla, dëgg mooy mu rate tawxid, julli bu muy julli baaxatul, subhanallah. boo deewee ci moom sa julli yëpp yàlla soxlootu ko, la ilaha illallah. li nga woor lépp yàlla soxlootu ko, aj màkk yi nga may sa aji, umra yi nga def, mooy lépp lu baax loo mës a def yàlla soxlootu ko. ndax lan? mooy da nga wodd ci shirk. innahu man yushrik billah faqad harrama allah alayhi aljanna. te kat aljanna dañ koy tëj, yow doo ci dugg, yow moom aljanna xaraam na ci yow. wa ma'waahu naar, sa dëkkuwaay mooy safar. yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax mbokk yi wallahi nañu góorgóorlu xam dëgg lan mooy tawxid, wéetal yàlla ci turam yi tedd yi, bi asmaa ak ci melokaanam yu tedd yi. wéetal yàlla ci ay jëfam, rububiyatihi subhanahu wa taala. wéetal yàlla bi uluhiyati, mooy si lépp lu ñuy def ngir jege ko moom, julli yeeg koor yeeg lépp. booy ragalal yàlla kese, boo tiitee yàlla kese, booy yaakaar yàlla kese, booy bëgg yàlla kese, yàlla ci kaw. leneen looy bëgg na basé wu ci bëggeel boobu, da nga koy bëgg ndax kat bëgg na yàlla, nga bañ ko ndax bañ na yàlla. mu ngoog al wala wal bara. ndax di nga dem ba bëgg nit fekk ni bëgg bi nga ko bëgg dugg na ci yaa ngi bokkaal yàlla. xoola tey nit ñi bëgg ay star, benn artiste nga bëgg ko bëgg boo xamante ni bu feebaree nga feebar, bu sëqatee nga sëqat, bu sonnee nga sonn,
bu la teree yàlla digal la nga def lu mu la nga bàyyi nga topp ko bu la mu ngoog yow moom ngay teg ci kaw yàlla. des fois mën na nekk borom xam-xam naam mën na nekk borom xam-xam nga jàpp ni yow kii rek la ñu ne la yàlla nee na yow loolu déedéet comme lii kii lan la wax yonent sallam nee na yow kii lan la wax d'abord saxaaba yi nee na yow nga ne kii radiyallahu anhu kii lan la wax donc loolu day dugg ba ci dafa sew ba ci sa ni ngay jaamoo yàlla ba ci tey sax mbirum adduna yi tey star moo xam ay footballeur ay kii bëgg leen di jooy mu jaral ay sacrifice wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah am na nit ñuy jël ay nit di leen bëgg comme ni ñu bëggee yàlla gis ñoo xamante ne dañ dama dañ ciy xaru subhanallah bëgg bokkaal day dem ba day dugg ci bëgg doo gis ko am day bëgg jigéen ba da koy yóbbu ci shirk doo gis ko am day bëgg nit bëgg mu ngoog bëgg nit ba mu yóbbu ko ci shirk bëgg sax borom xam-xam ba mu yóbbu ko ci shirk ci bokkaale yàlla bëgg sëriñam ba mu yóbbu ko ci shirk nga dem ba ngay sujootal koo xamante ni nit la ni yow subhanallah la ilaha illa allah dem bay wax ay kàddu yoo xam da lay yóbbu ci shirk sama dund ak sama déeg yëpp mu ngi ci diw la ilaha illa allah waaye yaa ngi bokkaal tooñ nga diw bu dee li ngay wax diw de mu ngi dund dégg ko kontaan ci diw moomu noonu bokk na ci tawaaxiiti kooku noonu mook seytaane yi ñoom ñoo bokk seytaane yi lay liggéeyal naam loolu lu leer la waaye nag bu dee diw dégg na ko àndu ci di ko xeex kooku noonu du ci dugg kooku incha allah ci nit yàlla yi lay bokk kon nañu moytu bokkaale waaw bokkaale mbokk yi poison la bu doy waar bokkaale moo tax cheikh bi mu ne inna allaha nee na wa hada huwa shirku al akbar alladi dakarahu llahu azza wa jalla bi mooy shirk boo xam ne borom santaala mu ngi koy tudd yàlla ngi wax subhanahu wa taala ca suratu nisa inna allaha lu wërtu wër mooy yàlla de laa yaghfiru du jéggal mukk an yushraka bihi ñu koy bokkaale ku deewaale bokkaale yàlla du la ko mës a jéggal waaye nag ku tuub yàlla day jéggal bàkkaar yëpp nit ki bu tuubee te tuub bi dëggu ci moom naam inna allaha yaghfiru dunuba jamia naam qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia yàlla day jéggal bàkkaar yëpp boo ci dëggoo waaye nag boo deewaale bokkaale moom yàlla du la ko jéggal sa jëf yëpp yàlla nee na màbb nañ yow safara nga jëm te nag boo duggee safara doo génn safara abadan fa ngay sax yàlla na ci yàlla musal mbokk yi nañu góorgóorlu mu jaral ñu déplacé wu dem ci borom xam-xam yi dem ci suñu sëriñ yi dem ci suñu macha allah ñu tane ñi ñu jàngal ñu tawxiid jàngal ñu lan moom mooy dëgg-dëgg wéetal yàlla xamal ñu shirk waaye nag bépp jotaay boo xam ne dañ ko tuddee diine soo fa nekkee doo dégg qaala allahu yàlla nee na doo fa dégg qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallam nee na doo fa dégg sahabatul kiram soo fa bàyyee sa bopp yaa fa bàyyi sa bopp xamal ni jotaay boobu noonu nga toog yoon la bu lay yóbbu safara maa la ko wax bépp jotaay boo xam ne da nga ciy toog doo dégg yàlla nee na doo dégg yonent bi sallam nee na doo dégg sahabatul kiram nee nañ ñoo xam ne ñoo dundoon alxuraan di wàcc ñu dégg ko doo fa dégg ñooñu ma ne soo fa toogee yaa fa teg sa bopp te jotaay boobu noonu yoon la bu lay yóbbu safara sori ko gaaw sori ko nit lu mu am daraja nit lu turam rëy ci kanamu nit ñi bu dee kooku noonu moom mooy lay jàngal moom mooy sa sëriñ moom mooy sa cheikh moom mooy sa borom xam-xam moom mooy sa aalim bu dee kooku du la wax yàlla nee na du la wax yonent sa sallam nee na du la wax sahabatul kiram nee nañ kooku noonu boo toogeeg moom yaa fa teg sa bopp kooku noonu moom bokk na ci ñoo xam ne ñoom ñoo lay yóbbu safara moom la yàlla wax mu ne ba nit ñi di rëccu naan wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi bés boo xam nit ki day matt ñaari loxoom yàlla nañ ci yàlla musal yawma alqiyama la ilaha illallah yàlla ne wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila aka moo neexoon kat ma topp yonent bi sallam topp yoonam te moytu ñii gan mu ne yaa waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila aka moo neexoon diw duma ko topp diw duma dem ci ay jotaayam diw duma dem fu mu nekk duma ko seeti duma ko déglu duma toog fu muy waxee naan tuddee ay mbir diine
ci ay jotaayam ndax musuma wax alquran musuma wax sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam leneen la ma wax ñeneen la ma wax waaye tuddalu ma yàlla tudd ma wax ma yonent sallam yàlla neen ñooñu ñooy jooy di rëccu naan yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila lu tax mu ne laqad adallani ani dhikri ba'da id jaani wa kaana ash-shaytaanu lil insaani xadula ndax lan mooy ndekte mosuma jàngal mosuma wax lan mooy tawxid mosuma wax lan mooy shirk moom daal ndeysaan daf doon profito ci man ma réer mu gën ma réeral subhanallah ba tey ñu nekk ci bés bi moo tax mbokk yi nañ jàng tawxid kon dinañ dem ndànk-ndànk ci dars bi di ñaan borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla xamal ñu diine yàlla na yàlla xamal ñu diine yàlla nañu yàlla borom subhanahu wa taala xamal dëgg ñetti mbir yi nga xamante ni fu nit nekk war na ko xam ndax ñetti mbir yooyu mbokk yi ku ko réere kooku moom mooy ku perte àdduna mooy ku perte àllaaxira mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine l'islam te kat yooyu lañ ñuy laaj ca bàmmeel man rabbuka kuy sa borom man nabiyuka kuy sa yonent ma diinuk luy sa diine allahumma faqihna wa allimna al-islam allahumma kun lana waliyan nasira allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba allahumma ij'alna min ahli al-qur'an wa sunna ala fahmi as-sahaba radiyallahu anhum ajma'in allahumma inna nas'aluka al-ikhlas wa mutaba'ati ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam fi al-aqwali wal a'mal az-zahirati wal-batina wa husna al-khatima وحسن الخاتمة وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين